di wax asalaamaaleykum wa rahmatulah gannaaw bi ñu sant yàlla ñu ngi julli ci yonent bi di sant Sëriñ Tuubaa bu baax di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi loolu tamit di ko ñaanal Cheikh Abdou Baraka xalifa Cheikh Mamadou Fadal di ko ñaanal njaboot Serigne Fallou yëpp di ñaanal Cheikh Abdou Fatah Mbacké Fallou bu baax a baax suñu borom yàggal ko fi loolu tamit di ñaanal suñu dund Serigne Fallou suñu Cheikh Serigne Fallou di baalu àq Sénégal yëpp nag rawatina jullit yi te di leen baalu àq di ñaan yàlla suñu borom may ñu fekk ko at yu bëree bëri ndax bisu tabaski moom bisu feet la mais bisu baalante àq la kon gannaaw bi ñu jullee ci jàmm ñu ngi baal àq jullit yëpp ci li nga xamante ni yëg nañ ko ak ci lu ñu yëgul ndax àq dafa sew te Sénégal génn na ci mois yoo xamante ni buñ tollee ci bisu mel nii li ñu mën a def mooy baalante àq te tàppe xol yi te nekk benn rek waaw liñ doon séntu ci ñoom rek moom lañ def ndax vraiment ku ci nekk xam ne ne tabaski Sénégalais yi dañ ko def comme fête mooy seul fête goo xamante ni Sénégalais yi dinañ jóge fépp ci Sénégal dem fi ñu dëkk kon bu ñëwee ci tabaski ren gi ak tabaski yi ko jiitu ñu gis na dana am ay manquement ci wàllu transport bi suñu mbokki transporteur yi daan yokk seen njëg yi loolu ku ci nekk dina comprendre mais xel mënu ko war a nangu kon bu ministre du transport El Malick Ndiaye defee jéego yi mu def ànd ko DC Dakar dem dikk Assane Mbengue dañ koy rafetlu te Sénégal yi loolu la ñu xaar ci ñoom di ñaan rek acte yi nga xam ne posé nañ ko ndax am na yeneen fête yu ñaar suñu kanam muy màggal muy gàmm ñu posé waat même acte ndax dina yombal dem bi ak dikk bi ndax Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar daal di rafetlu it xutba bi nga xamante ni Cheikh Mamadou Rafael def na ko ndax liñ ci mën a jàng bëri na ñëw na ci ñu gën a wéetalal yàlla ñëw na ci ñu di jëfte yàlla tax surtout wàññi ngisal gi lépp lu nit taree sa morom nga dimbale ko ñëw na ci ki nga xamante ni dañ koo dénk lan moo war a nekk responsabilité am mu pa mu jaawale moom mi ñu dénk ak avant ñu koy dénk lim doonoon xam ne lépp luñ koy defal wala lépp luñ koy màggal liñ ko dénk moo tax ñu def ko defal kon jàpp naa ne buñ dégloo xutba bi liñ ci mën a jàng te bëri na kon li ñu wax rek mooy yàlla nañu yàlla may dégg ak topp